من جدد ديو تيفيلا ديو تيفيلا ديو السلام عليكم مبك تيليسبكتاتور تريو بي تي في امبك تي كونتان بو باخ با تاي نييو في تي بيرجيري بايشيا غيس نا بال نانان بي تاي مو نيو دالال مي دنج كو في فك اك دومو ندايام فالو مي تاي فالو لاي نديك واختان مي فالو مانغ لي شار دي لونوي مي نيغي لين دي شار وا تريو بي دي شار سوي موكو اليفور يي نيب مي تاي نك دانيو نييو بيرجيري بالاغا ديغا موم موي اسپونسور ليدر تريو بي تي في تي لان فوكس فيلا مي نك مو يور كومونيكاسيون فيلا ديكو دوخال مي تاي نك دانيو فاسينو waxtane rubrique dalal yow bonne rubrique ban dalal nga dindou yow bon déjà bala may wax ci rubrique bima jëlou ko may wax ci balla ci fila bi dina wax ni organisation bobu nga wax ni mom moko yor mbiram la yalla may nako ci suy dugg ci dara da ci dugg ba mu jeex da ci def ba def ci lo xamanteni sax ñi ko sumbu sax xalaatu ko ci won def bon dina wax ni man kawsara la jëlal dalal espoir kawsara doomu la bayka bi kawsara doomu la bayka bi mom nga jeural mais mom ma tagul espoir pur et dur wa ma tagul ko parce que 14 mois ci la tollu mais xamna ni espoir bu ci am 18 mois yi pour le sout ko mom du yom lan moko may lolou mom kawsara wa xama bo xol tegginu kawsara la parce que kawsara yayam doomu abdou fall la jeul doomu abdou fall bu jigen tek ko ci djougay ne mu indi la bayka mu jël benen doomu salum salum bu tuddu mayndep tek ko ci arafat mayndep bi nekkon ci bayzal bi nekkon ci bayzal tek ko ci arafat mu juru yaayu kawsara arafat doomu gelawar arafat doomu gelawar ma sha Allah kon boy xol xar bi dafa indi salum ñaar yoon ba pare indi gelawar bi motax mu doy war ba pare indi abdou fall tek ci kon koku bu jëlé catégorie rubrique mal espoir rubrique dalal bi warna ko mëna jël mais nokay wajalé fallu wa bon comme ñep rek éleveur yi mom ni ñi wajalé foar moy jël sahar topato mu lek ba sour di nan ba mand ngay fexé muy am naaj pour karaw bi di nay ndax bu foar bi ñëwé mu neex xol wa mom rek lañ koy wajalé mais pamboj pamboj warna jël rubrique grand mal non pamboj mom bala mo jël rubrique grand mal man pamboj dafa am lo xamanteni ni mom la gëna manam lolou moy ligéyam fi mu toll ni parce que joy bob batay ba ci joy kérok néna len borom pamboj dañu wara ut yar tek ko ko tek ko ci kawam li tax ñu wara ut yar moy sénégal dañu tum ranké ndawal bu ñu lek deug la mais paw paw mais yeen trio bi xol len fi yap bi ni lek yeb europe lay jugge ay jeli jeli beñ xamuñu ay yap lañuy door jox ñu ñu lek xamuñu pisole lañuy door xamuñu te ñun mais dafa am l'islam lu ñu sant ñukoy lekke xari xari ya koy rayal sa bop ndax sidit bi nga xamanteni moy lore ci foot bi la nek deug la yaay timale paaka rayal sa bop deug la ndax nga mëna lek ndawal li xamni li ngay lek ni ndawal bu baax la mais lolu ñi ci wara participer moy ku melni balla gadjaga parce que mal bi gëna dis ci monde bi moko yoon lolu du ay tiaxar deug la mal bi gëna dis ci monde bi da fay mëna produire xar bo xamanteni ci juroom ñaar wala juroom ñetti wër da fay mat sekk nga mëna ko tabaské machallah wa légui ku yor xar bobu yor moyen yor tol boko mëna def yor ay femelle yu yole ko yoko mëna tek mu tepp ba paré nga tok ni japp sa ñambur koku mérité wul yar est ce que xam nga ni fulla joju la wa bergerie xinan am motax ñu ñew del ci doomu pambo jubbu ko fofu mi ngi non mi ngi non te gis nga liggey yu mucc ay bi mi len di defal te mom moy mom dalay wo wax la yoon bu leer bo xamni pambo ni nga ko wara tejje bu liggey comme ni mu yoré fois fila bi fila bi ko doxal nanout ya mais chérif oudlan ya nanout ya oudlan ya yat lañuy wot dem tok ak balla dat kay dabali yat c'est bon ça su nek niñ len do waxe won fu nek ni jamono ji awlo élevage bi yep ñu ngi déglu fokus fila comme ni ko papa ousmane waxe tay nak ñu ñëw fi ci bergerie baye cheikh comme niñ len do waxe rek peccum lire bu nexé nday jaafa jigé japp ca mag ya nek sponsor leader trio bi tv ci bir fila bi motax bob batay ñu mënam accès dem fi gambie dem fi fu nek tay ji pour di fokus fila kon bergerie baye cheikh ñu ngi koy jaajeufal bu baaxa baax papa ousmane ñu ñëw fi pour lu jëm ci fokus fila non lañ koy défé saay su nek mbay balay machallah gis nañ né vraiment bergerie baye cheikh machallah comme nañ ko waxé moy sponsor leader du trio bi tv vraiment mu nek lo xamantene mbekté la mbay balay mu nek fierté jappalé ki nga xamantene moy trio bi moy jappalé élevage du sénégal tay nak ñu ñëw nak mbay balay ci waccay fila bi la nga xamantene wax deug yalla xel yépp dama la ñu focus ci fila di top fila le 10 ba 19 novembre non lay démé ñu dalal
ki nga xamantene moy PDG bergerie paysia bala gajaga mais tay ñu am ci yeneen manam rubrique yo xamantene mbay balay balla warna ko leral ci fila bi nak mom moy chargé de la communication ci fila bi ci deuxième event mom mu bok ci biir groupe ba yor ci rôle bu am solo ginnaw tay ni ñuy waxtane nak mom mu dalal ñu waye man dalal pamboj gi moma gëna neex pamboj mi nga xamantene moy xar bi gëna diis ci afrique xar bi gëna diis ci afrique am mérite mom mu nekk suñu fierté ñukay savourer 0.5 thank you nang ko ci tek 0.5 181.5 tay gi mom pamboj mais balla mang lay ziar de la nuyu mbay ba mang lay nuyu di la ziar di ziar wa triop tv yeb di ziar tepp éleveur di am mbekté ci jakarlo jeen ci waxtan bi parce que jamono yi comme ni ngeen ko xamé dara xewul luddul fila di wax que né vraiment ñi di jaajeufal nak exposant yi nga xamné ño joté insiwegum di len sante parce que bo woté nit ñi wuy ci la donc ñi le wuy ci ñoon say mbokk lañ di jaajeufal ñi waja ñew di wax gaay que né dañoo nek nak ci phase bo xamné dañuy waja clôturer inscription yi di wax ñepp que né nañ xaar foiru jam ak salam foire bu neex comme ni ko tudde foire des innovations mais est ce que tay di collectiré ball gaawul ndax debat bi fi nek di éleveur yi ngi daw di bo xate ñi ngi préparé nak gis na ni ci fin 2023 bi fi la moy foire bi gëna mag est ce que tay jaadu na pour ngeen téla tecc non duñ téla tecc ndax éleveur yi ñoomum événement bi mais buñu teyé itam ñom lañ ko défal parce que buñu ko def foire bu am sumbuklo yu metti yoy nga xamne di nga jël 2 jours pour visiter box yepp do ko meuna visiter nga dajé ak nit nak ndax exposé won nga fi la moy la wa nga mo ko ta gis mo dañu bëgg ku nekk fi ngay nekk ci foire nga am visibilité dañu bëgg ku ñëw ñepp xamne ñëw nga foire da attention képp kuy dugg ci inshallah rabbi réseaux sociaux rawat na triob tv dañ la accompagner nga dugg bu rafet donc dañu bëgg dal mu nekk foire bo xamne foireu qualité lay doon ba taxna buñu télé clôture du question ko ne luñu bëgg la mais situation moñu ko imposer mais nak dess na batay ay place yo xamné inshallah rabbi fasiyé nañ ko joxé ndax filaw sénégal yépp la filaw afrique la filaw monde bi yépp la machallah kon nak éleveur yi bu gaaw leen ngeen ñëw bu leen ko def yépp sénégalais bay bu au dernier moment ngeen ni bo xamné ñëw leen ngeen mëna am box yi mëna am ci salon yi nak fête la nak tay ji fila moy mo nara tigi wat saison bi nak gis ngeen ni ci newet lañuy juggé pour dugg saison bi tigé ko fila nak moy dalal gaay ñëpp na mëna retrouvaille bi na mëna foire visiteur yi exposition na rafet na taru mais tay ci rubrique yi nga xamata yeen koy innover ci dalal par catégorie dégg na bob catégorie bal tapis rouge bob jar waaw bon rubrique comme ni ko xamé tapis rouge la ak dalal tapis rouge mom ben rek lay doon tapis rouge bu ko kenn xasse jël c'est fini jeexna mom moy tan xar bi ko neex ñu défiler ko ñi ko kiko jël ñun am nañ droit tam conseiller ko ndax ñun ñëpp ay frère lañ ne ko ah xar sangam ne boko dëwëlon amna histoire xar sangam rafetna xar sangam amna lu fi jotta def xar sangam neexna woné parce que attention defu ñuko rek ngir jaay pour am xaaliss mais dañ ko def ngir jaay suñu laadu buguma tay jël n'importe quel xar jaay la ko ci tapis rouge bi ñepp filmé ko mu dem partout dans le monde ndeke du xar bu tax ñu wax ñu na ah kon laadum bi fi la toll dañoo bëgg mu nekk xar bu extraordinaire xar bo xamne kuko tim même so xamul xar xamne li ndanan la ndax loolu day jaay suñu laadum bi yalla suñu borom dogal na tapis rouge jarna monsieur yaya an moko jënd sama frère mo drame moko offrir comme cadeau vraiment fay ci xaaliss bu bari kon ku ne yaya an wax ligue des champions kon ku wax ligue des champions tout du champion donc fofu ay champion ñoo fa nek dinañ tan ci champion ya fa nek défiler ko ci tapis rouge bi dañ koy laal tapis rouge fa muy départé ba ci cérémonie officielle bi encore une fois tapis rouge jour cérémonie officielle lañ koy def ñu ñepp togué machallah abi ñoo présenté devant tous les autorités xar bi moy mayé cérémonie bi xam nga tay di nga déglu émission ñu ah émission bi tay triob tv mo len ko may mais cérémonie officielle bi xar bi jël tapis rouge mo koy maye mo koy ubbi bu ko defé ñu dar ko am ko yor micro bi di wax xar bi fi mu bok lim fi jotta def la la ko tapis rouge ba mu ex ñu duggal ko ci ring bi case de la vérité mu dugg wër ñepp tacc ko ñu andat ak mom kon tapis rouge jarna ñu ñaan yalla yeneen édition yi gaay ñu gaaw ndax ñu bëri woon nañ ma bëgg ko mais bëgguma jël 5 personnes wala 6 personnes dañuy def tapis rouge ben rek du xaliss bi mo ñu ñor mais lu ñor moy spectacle bi fay am ta attention amna ñeneen ñuy and ak xar bi def tapis rouge
ngir diko wayal ñi ne ma wa ngoyan la ñi ne ma ndax sereer yi la ñi ne bay toute façon damay garder surprise machallah mais ci dalal bi tamit dalal catégorie femelle adulte dalal mal espoir femelle espoir agno agnel ci dalal bobu ci manam contact gi ak man innovation nan lay demé waxay bien donc ci dalal yi may waxat que ne amna yo xamne jarna gaay jël nañ ko ci dalal yi wa dalal yi jarna mais chance biñu am moy dalal catégorie bu ne ñaar la parce que bu ne catégorie adulte mal adulte dina dalal mal yi wara concours femelle adulte dina dalal femelle yi wara concours non lay demé ci espoir yi mal espoir femelle espoir agneau agnel tay ci femelle adulte par exemple man ben éleveur meun nako jël légui buñu démé ba jury bi tok ñi sétane concours bu tok ñepp tok ci lañuy jëlé femelle bi ci boxam and ak mom tamit vraiment diko wax fi mu bokku diko tag diko wayal ba mu exci ci bi ring bi jury bi taxaw ñepp jog taxaw nak ñepp lañuy ñaan jog taxaw tacc ko après mu xaar xari ñew ben par ben xar bu ñew diga ñew ci mom melne luko akola dem taxaw sa place ba xar yépp rang ba paré ñu waxat ci xar bi lu bari mu tourner ci biir cercle bi melne ku tagot ak femelle yi wala mal yi dal di dem bu gatt bi box sa suma la déggé dafa melni comme man mu exposer yor sama jeune mal bo xamanteni amna 4 mois wala 5 mois ta meuntu compétir mais amna pedigree amna tay maturation ñepp def ci yaakar publiquement mu ñew jënd dalal catégorie agneau bobu ñew tek ko fa ñepp gis ko à travers tay rubrique dalal bobu merci non la démé parce que du ñepp ñoo bëgg concours du ñepp ñoy paré pour concours ci ben foire tay mëna nga jog né foire bi tay dama dem uniquement pour exposer mais concours ma mais pour gëna am visibilité suma nexé mané ah sama xar bi dé na ko jëndal rubrique dalal espoir wala dalal mal wala dalal agnel tay damay joxe exemple man jenguma faruma fen man ci élevage la far tay it lu nekk sama biir xol la lolu c'est à dire man xama bëgg xat tay suma sañoon ci biir rubrique yoy du ñak ben ba ñaar doomu napoléon parce que xam nga man mom ma napoléon élevage moko mom mais ku ne nanguna lim fi def ci élevage xam nga tay doomu napoléon présence am dafa neex ci xol tay ben doomu napoléon bo xamné matagul mal adulte dépassé na espoir mais mën nañu jënd katé mën nañu jënd dalal dég nga mu nekk femelle comme mu nekk mal mais sama sañ suma sañon tay mal lay doon parce que dama bëgg ñi gis suñu xari ci biti xamna ñun li ñu top di wax di tuddu ay millions di ci sonu di guddé teud daf ko jar machallah donc tay suma sañon xétu xar yoyu dañu xar yépp baax nak xar yépp baax tay wax ci napoléon tax déranger mo moy mal la bokk na dem na ba law ci sénégal yépp parce que ku nekk am na ci ñepp ko moma dég nga bari na ci ay ndaanan yo xamné tay mën na ñëw jënd ko tay un mal comme j'ai oublié son nom mal bu grave rek té mu tégg le concours espoir rek ñang balo tay limu jotta def ci exploit tay su ko déxé dootul concours day ñëw jënd ben rubrique ñëw défilé ñepp nangul nañ ko bari na fi ay mal yo xamné tay wala ay femelle yo xamné tay su leen nexé duñu sonn ci concours dañuy ñëw jënd ben rubrique défilé ñu tatchulé ñu fatel leen fiñ bokk wax leen liñ jotta def wala ñi leen jotta meñ mais ñu dem delu wat day neex ci xolu borom neex ci élève di fa nekkon ba paré ñi ñuy xol ci biti man ñima gëna ñor moy ñi nga xamné bëggoguñ ci laadum ba paré bëgg duggu ci laadum dama bëgg ñu xamal leen exactement ndariñ bi nga xamné mom la laadum wax machallah tay ball ni nga développer amna solo mais tay moy li nga wax ñun élevage mo ñu ñor c'est normalement la koy wax ci biir émission bi ku ci melni ciapa cioli mën na jël rubrique dalal mal tay ji ñu lalal ko tapis rouge nak sidou ndaw du quelqu'un ci élevage bi ku ci melni kaya mo jël berlingo bi mom selili néna kaya du dugg concours ta d'accord na ci mom mais ci limi def ci production mom mën na jël mu no la ligne kaya mën na jël rubrique dalal femelle adulte ku ci melni atomique du dugg concours mais mën na jël mu ngo mal adulte bi ñew def dalal nanan parce que nga savourer tay ak say supporter ak ni lay beugé ak ñi nga xamné yor nan tay ji say descendant serif bebalay yaay ji te bi nga ciowli bari na trop fani balla da ko wara ko bari nak ko nak gay nan no mo musée nagam mais dama né war na mëna dugg la tapis rouge ba rel rubik dalal wa ya je nagalagul la dafa wara dorat bu mba cham ba comme situation bi ñu wax ni ça dépend bu ne compétir bu ne bañ compétir bu ko faaw xar la bo xamne li ba la wax mo jëf solo xam nga dafa am lu ba la wax ci ñet ben wax
I'm going to go to the house. Foy wala sa produit nak te ñu defaru ñu pousso defaru ñu ronol defaru ñu berlingo laal bañ defar ñu ko jox teer di rek sokay walé non da am dama am nokay walé da am xaar ju buna taxaw to ab bi gis ko impressioné ñun xam nañ né ñun ñun ñi mom laado mi ñu ñi yaay ji impressioné ñunu kaya impressioné ñunu comment dire je ab bi am na wax bo wax na ball heureusement yaay éducation fi la sokay rul musba am parce que dañ mo lo wax mu le boy sere wala mu le baxu sey drabe lo wax bu la yaay ji wala mu baxu sey mais yow da tam fenen fo laal mo tax di nit mo xam dafa war jara baye xel neena man ma la wax comment dire napaleon da ngay gis fi do napaleon fi beuy jay cheikh I'm going to go to the Afrique. Pambo ñu ci bari tay ji osatir bi lañu xol ak quoi bi mais ay maceration kasse la daf ko am ci yaayam ak bayam ak ay mamam kon pambo war na ko mëna présenté mom nak afrique mom du war na ko def xar bi mo gëna di ci afrique non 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 cherif jël na mom dalal xam nga bal dama dëgg ben way bu ci ben groupe fallu man ko leen ko ñu ci karabé non dafa mandi won dé né yat lañu wara jël yat yat lañu wara jël duko batté balla ndax pa bo il a raison xam nga xari nga tuddu fi yépp da am xar bo xamné toap ay chiffre le bëgg toap ay chiffre le wala soxla wala soxla li nga ki comme ñun ci wara céréal yépp ci wara jëriñu wara ci ligéy sax ba ñi nga tuddu fi yépp ki bo gëna yello ki mo gëna yello mo dafa am lu mu def le plan international le plan international wala xap dama dem dañu dem xinan hôtel final bi len dafa dem Italy italien nako garcia le pitard pa mbojo mo ne ha mu wota jagn mouri nako envoyer ma photo pa mbo ñu envoyer photo pa mbo gaay nako li lañu wër dama am na doomu pa mbo am na doomu pa mbo mo am ci ñaar bal ci mom jël na yagana parce que nak fu ne da ngay jaay laadu bi laadu bi ngi ni quoi lan lam 180 81,5 je pense mais lolu 5.5 kg mais baaw man ci lu xari buñu xaar bañ na yegg nañ ci nak la ci pass xari dañu yegg ci nak 180 kg koku du xaar nak la day ma sha Allah gis ngeen non lañ ko defé mais balay ma sha Allah mu nek lu am solo vraiment lo xamantene tay fi la indi na yenen innovation yu exceptionnel ci leral ci rubrique yi nga xamantene vraiment bala def nako mais bala bëgg na ñu gëna yaatal ci bu wéso ñaar yoy vraiment ñu yaatal ci yenen point ama tay ji lima ci gëna neex Pape Ousmane mom ne doon wax ci émission drama bi tay dañu ñëw pour présenter rubrique dalali mais aussi tamit ñun élevage mo ñu ñor bala bu yoré communication fila bi tay yor tamit lu mëna dalal lolu dañu kay wax ne ka li dafa wara dalal drama bu initier tay ji fila bi te yor lu meuna concours dañ kay wax concoursal élevage mo tollu fofu du question ni maye fonction bi wala ma créer li sama sujet rek dotul bokku lolu man fi li esprit bobu bam boy dafa wara meuna jël rubrique dalal bala du ko waxal bopam mais lolu mo fi ne résultat la bu extraordinaire kon rubrique mal adulte femelle adulte close na da ngay jël ben bi ki selli jël mal femelle adulte bi kaya nak mo gagnon berlingo bi du jaadu fi la ñëwa deuxième édition bi mom kaya te dembaaw di nelaw da wara ñëw ñu gis ko mais ñu dem ci mal espoir femelle espoir ci kaw kaya dama wax ne femelle bo xamne def na sénégal lo xamne même bu fekente ne sax tay mënul ñëw jël rubrique lu bokku ci kaya war nako def representer kaya parce que kaya c'est une reine nekatul sa xar buñu wara déplacer légui man loolu la jax est-ce que tu vois donc tay ku melne kaya burul mom sax lu bokku ci mom inshallah
parce que sañ na ma wax ci Layla sama xar la man man mbaw la deug xari deug mbaw yi man ma len mom donc lool dinañ ci baye xel inshallah tay ku melne pamboj d'accord na mais dama bëgg baye ba ba mu dem ba mu seuss bu kenn jëlul ma sa ko jël mais tay suma sañon sama benen sama yenen xar ñokoy doon c'est à dire yenen éleveur yi seen xar ñom ñoy ñoy jox mais attends tay ku melne chapacholi xam nga wax tay chapacholi tay wana mëna jël jël rubrique bobu chapacholi boudé reuy def nako critère yep amna ko machallah te dafa nexa xol machallah man faruma fendre may wax ak go une fois ak mal yep mal bu nek ci Sénégal ak tay vraiment am nga tay lom mais tay mal bu melne atomique wala meuna ñew xam nga légui heureusement que Kawsar doomu labayka di doomu du gaynde mom labayka donc Kawsar nek seutu du gay indi wat salum mais bo xolé ginaaw xar bi yow sa xel ci salum lay dem indi salum indi machallah encore une fois bu fallu gay mais jël na rubrique dalal bu de donc ta xara bo xamné dako neex mu jël ko mais ko neexon de dugg ko ko et bu duggé dañ la mo taxar bi dugg ko mais Kawsar est ce que du konku rek mo ko neex Kawsar matala gul sax li tax ñen espoir te bu duggon day wone concours gaay dey gënd rubrique catégorie ba paré di jour man xar no mënti tol lo jour neexoma xar bi day jour donc bëri na fi ay mal yo xamné tay war nañ mëna ñëw feñ ci melne keur Sire Diack tay ak sa mon frère Matar bo duggé seen keur di nga fa jëne ay champion xamné war nañ mëna ñëw dalal xari donc man ma ngi wo ñëpp éleveur du Sénégal tay ku du ku melne keur Cheikh Tidiane Mbaye bo laal mëna dalal éleveur yu nek mbaw yépp ku ci nek rek sew tay saxar bu duggé dina mëna dalal nga duggu tay ku melne Alkhouréji bo fa duggé mën nga fa jëne champion xamné dañu mëna dalal nga duggu tay ci champion bu melne Abdou Fattah Diop BC tay mën nga fa jëne ay champion yu mëna dalal nga xolal wa mbaw yépp Seydou Ba malam bi ni ñu ciow jamono yi ko ku duggé dañu mëna dal ak éleveur yépp nama gaay jéggal nak jéngu ma mbaw mais dañ ma gëna jégué tay ku melne Ibou Khadija tay Emir voilà tu vois jeune mala bo xamné tay bu duggé kenn du yedd kenn du na motax ñu dal jeune mala xam la lañ wax ñu dal concoursul voilà mi ngi non donc bari na fi éleveur Sénégal yépp nak encore une fois ku ci nek mën nga ñëw dal dalali lañuy jaay tay dama paré nak man amna ño xamné dama lay wo directement ku ci melni tay tonto mo ñam maris na ñëw day mën na jël ku ci melni tay doyen Lamine Diop ku ci melni bari nañ ci ño xamné tay mën nañ ñëw jël rubrique yoy nonu parce que tax ma tuddu len moy ñepp ben lañ te ñom souvent sax concours gënalu len parce que ay doyen lañ donc tay bu gëna wan ke ne ñi ci affaire bi vraiment ñu ñëw wané sujet yi ñëw dalal donc yaakaar na buñu paré fi ñom dinañ jokko ak ñom ñu ñëw jël mais prix du cher ba la gaay dañu def xolal dañ ko bazardé tapis rouge 1 million lañ ko jaay finalement dañu ko don jaay 1 million 500 légui dalal bi nga xamné mom lañ don jaay 1 million gaay jël na ma ci souf wax ba légui bon suma la xé privé nga mënu nek kassé nañ ko def ko 50% légui 500,000 ah bé mais non du question xaaliss bi liñu bëgg moy ñu naxari feñ machallah man tay cherif xaru cherif feñ jaral na ma jaay ko cherif paré fayal ko man naxari feñ gaay diko gis man foire bi fête la ko def comme yenen foire yep machallah et je vous dis une chose hein juste après foire bi yenen association yu fi organiser wat dara man balla dara nek sa xel comme innovation damay dem digeendo ak ñom yene bi tay Touba la jëkke won muy sama association bu fa nek di alerte mais yalla dogal ci digeenté bi ma amul luma xawa tek tuuti mais sama xol sama lepp mi ngi Touba hein te passé goul membre la fa te lepp lu mo ci jappo na wax ni inshallah wa exactement nga ñew ci wacha yu fila bi so rubrique yoyé vraiment afugan ko ci wacha yi machallah présentation vraiment manam ci doxalen bi plan organisation ci tollu non tamit ci ba amna solo vraiment fofu dama ci remercier bax jaj mudu parce que du tayel tayelul quoi moña ah merci beaucoup merci donc mom na ki bu jarba après jeex non ko jeex jeul jeul jeex la do baye na gaju bi non del mo ya mo ko jeude bu lolu ben merci beaucoup ok donc tay ku melne jagn modou dama koy remercier ci patron jagn tayelu quoi sincèrement mi ngi ci def liguey bu am solo chaque heure dina ma wo ne ma may dem beurep sangam ta xaranté wuñ quoi ñun ñi nga xam ñor organisation duñu def que ne way diw téwul nañ koy xaar non
kenn mëna téw rek mën nga dem kenen japp ci lene donc jaaj mi ci liggéey liggéey bu am solo té dañu bëgg bu démé ba dess 72 heures lepp paré chapiteau yi lepp taxaw té jaaj mi ci avancer bu baaxa baax machallah donc ñu ma koy remercier encore une fois drané mi ngi ci japp bu baax ci def lepp lu mën day vraiment day baye liggéeyam comme jaaj mi fay défé tamit ngir affaire gëna ñom mais dal li ma leen di xamal moy bu né ginaaw suba le foar am nga xar yi bu né suba le foar lañu ñew mais yakana bu né ginaaw suba le ko dem sa bu lo nexe mën nga dugg machallah tay ñepp dañ ko doon joytu na nga naan gis ba ci biir foar atrabo yi dootul paré dootul paré mais comme cela bu ñu ñewé andi disposition yo xamanteni bu déssé 2 jours su la nexé mën nga dem paré téla tak sa li xam sa box lolu dañ leen fi saluer bu baaxa baax mais ci walu prix ñu bari dañ naan fila bo xolé deuxième event ci oti la rek da naan li nara am ren mo tax li naron amone bé passé est ce que lolu yow mën nga ñu ko confirmer waaw lolu mom mën na ko confirmer inshallah rabbi ren ku gagner di nga xamné gagné daw vraiment nexone na trop mais ren dinañ fexé bu gëna nex inshallah waaw est ce que xam nga ni attention ren ñi ci nara gis seen bop ñu bëri lolu la drama wax non ñi ci nara gis seen bop mo nara bëri lool su benen ba lim ci indi moy buñu xayma première édition bi xaaliss bi ni mi tol bi xaaliss bi moy dakoy romb lu bëri dakoy romb lu bëri mais attention bi bu ngeen bet ñu romb nit ni xol ko mu neex ñoo ñu décoré ko ah waaw jox ko prix ça dit ce qui déplacé wu ki déplacé ay xaram waxuma le deuk deuk mais bergerie ça dit quartier ak quartier koku kenn amul fayam koku lo mën ci topoto ko lo mën ci téral ko nang ko def donc ñun inshallah rabbi édition bi ni bu passé dinañ tok ay article xam nga lan mo tax rubrique dalal bi gën ma neex mu ngi melni meilleure exposition xam nga meilleure exposition wala lam mal filibo wala tay femelle bi gëna rafet yoy yëp ay xéet innovation la gaay yi fi nekk ni ñu commencé di rayanté ci meilleure exposition bi ni nga ngoy préparer ni nga ngoy préparer bu baaxa baax di xool kenn ku ci nekk di tan li gëna rafet ci sa bergerie pour dikoy motax rubrique dalal bi catégorie agneau agnel bi surtout agnel yi agnel na man mom agnel moy sama fété mom fofu may wo ku melni Aziz Darmanko waaw ci doomu Napoléon mu jël ci quoi xam nga man éleveur yëp sama nit la ku ne sañ na la mais Aziz dama koy wax ni mom fofu dafa wara fecc jël nako parce que dama xam que ni Aziz ay xaram non seulement dañu am maturation mais Aziz du yor xar bu ñaaw jël nako rubrique dalal agnel catégorie agnel Aziz jël nako gëm na ne ku melni Aziz ñepp ko mëna jël mais xama day ñew sama xel ni ci majob wala Napoléon junior parce que xama la mo tax Aziz bis bi doomu ndayam lañ ko tuddé te ñop élevage mo ñu ñor jang yang koy wax tay ji les douanes ñom bu leen neexon tok seen biir kër bañu exposer mais élevage téral na leen def na lu ne ci élevage motax bu gisé seeni doom seeni jarbaat di liggéey pour secteur bi gëna jëm ci kanam ñom luñ ca def rek wutul fu ci succès wutul duñ ci tour da di accompagner secteur bi kon na ci ñep ñew japp ci rubrique dalal bi da xamné lu am solo na xar yëp mënu ñew concours té aussi ñep bëggu ñu kon rubrique yoyu non visibilité la communication la nga jaay ci sa xar ci catégorie bobu mu dalal ñep public bi ñep gis ko na fila bi du yomb tay dina am audience bu extraordinaire ba la jeng carrément waaw un mal comme goudi waaw non su dugul dalal rek man du mom luma neex quoi daf goudi junior non koku fa la daf la junior non goudi mom non benen dimension la quoi non benen dimension té nak may ñaan bu duggé Dakar yalla bu mu gënna tax amen amen mais balla lan ngay tagoto moy am mbékté comme ni mako faral di wax rek balla lu mënti am jotaayu éleveur mom moko daxal té li ki kan la ki ma tumba dom pamboj la ni dom pamboj la ki amagul 11 mois moy li ma doon wax donc juste pour walé que né pamboj non seulement da lay jox doole bi nek ci mom mais day indi mensuration machallah xar bi papam bimu nekké espoir mensuration bobu la am papam mi ngi defone 105 ou 106 mom auteur mi ngi tollu ci fofu instant ki kanu yaay ki yaayam docteur Khadi la tuddu nek sa direct ci Karim Maissa Wade ak Abdou Fall docteur Khadi bi do ma tiana nyaa voilà machallah ma tiana nyaa ah ñu non taw xawé docteur Khadi tay gi bayam tay bi mi ñew doobu Karim Maissa Wade fi la féré fi la nampé xam nga ñun suñu xar yi ben lañ machallah voilà te dire ki yaay gi dama ko dem jëm jëli indi ko liggéey ci Delo Wade mu jur ay xeex
légui cheikh bi mom la jox sama frère lay sek voilà donc juste pour wané que né tay un mal comme pambo passe partout le lepp le mot effectivement ko le testicule ko le testicule non machallah vraiment mais qui balle amna aussi xolal four yu bax xam nga aussi dafa am solo ay couru 3 ans tay xar bi amu 11 mois balle bien visible net bien visible pour watch non c'est important wa mais limay wax rek chaque jour moy nit ki aussi dafa am solo nit wax ak jëmmal for and balle balle xam nga ba ngay wax dimbe ñu dina kenn yalla ak la ñu gis ñuko balla nit la ko xamne nak ci wara baye xel ci mbile élevage sank wax na ma wax bo xamne dañ ci baye xel neena du xaliss lélé dina gis xaliss sax mu jël ko pour talal ba paré fayal ko ñun trio bi balla mo ñi fay heureusement ba deux events ya quelqu'un qui s'appelle Balla Gadia qui est dedans parce que nap quel que soit alpha aussi am émission warna nek en anglais warna nek en anglais parce que fu nek dafa def dalal bi ci olof warna ko wax ci anglais mais doomu fallu bi fallu kessé da fallu mo meuna jur oh lu day war on va ko la kala be kala ay sa su veri machallah c'est mom ken meunu ko mesurer mais nak di jajeufal sunu fans yi ñi nga xamanteni sa su nek ñu lay wowe fu nek di commenter ñu gis message hein mais di len wax ni rek tay ji meunu ñoo lim meunu ñoo tuddu li ñuy def yeen yeena tax ñukoy def ñu momuñu ko wanewuñu sunu xar waxuñu ci sunu jëm tay kepp ko xamanteni ya gi bëgg ci rio bi ya ngay suivre commenteral message al waxal sa xalaat orientel pour ñu gëna mëna améliorer liguey bi pour ñu gën mëna def li ngeen bëgg motax focus fi la bala sa dernier mot merci moy sama dernier mot ak di sante bu baax wa deuxième events ndax comme ni ma koy faral di waxe organiser nañ fi la première édition réussir ko lér na leen mëna dem sama bala mais pour bëgg affaire yi gëna ñong motax ñu ñëw waxtaan ak bala ñu dem ndox motax bala dina ci def kemp lay katangam ba affaire yi gëna baax inshallah rabbi di remercier éleveur yépp di remercier réseaux sociaux yépp di wax que né encore une fois suma sañon ñepp lay liggéey la do ñepp té je ferai tout ba nga xamné ku nekk dina ci gis bopam mais yalla sédé na né comme niko olof di waxé daanu dajul réew mais inshallah rabbi ku ci nekk di communiquer inshallah ñaan na yalla man bala ñu liggéey ndo ci ndax affaire bu yam rek rek day konné di dem ma ngi jaajeufal ñepp di sante ñepp di gëreem ñepp vraiment di belal mention spéciale nak le parrain mu yaya an l'infatigable yaya an di nit ku bax di mbokku talibé li ñu bolé man ak mom dafa bëri nek nit ku dal ba paré nek éleveur bu am mérite ñew fekk élevage par exemple mu tollu ci ben niveau mu gën ko yokkat ba paré oyof lool di ñaan yalla vraiment suñu borom sam ko suñu borom defal ko ay tawfiq te lepp lu mu yëngatu suñu borom barkelal ko ko donc nit la ko xamné élevage ñor nako te nit la ko xamné mi ngi jappalé doomu adama yu ci lu béré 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 di nit ku discret machallah donc tay ñu suñu mënon am 10 yaa an ci élevage bi vraiment kon di enjoy dara encore une fois ku nek xamné né bis metti na ñu parrainé lako nga def ci sa temps def ci sa doole def ci sa xalaat parce que yaa day xalaat di ñu jox ñu aussi ñu développer donc encore une fois ñu ngi koy jaajeufal di jaajeufal parrain yépp Patrice Nian Mam Anta Nganjene Ali Camara Bergerie Khinan di sama bergerie parce que Djeri Moussa Wali sama mbokk talib la sama xarit la machallah di jaajeufal aussi madame et monsieur Saho yi nek Gambie di jaajeufal Cheikh Ibrahima Diop di sama serigne di jaajeufal Ali Camara di jaajeufal ñepp mais nak ñi ñu gëna jaajeufal moy exposant yi def sen xaliss def sen choono indi sen xaar japp ci bis bi bu du wonu ñom du neex kon lepp ñom la ma len jaajeufal baaxa baax machallah machallah a bokk le mal le plus dur may balay mom capital mom fi loy keur capital pa Ousmane
capital daf ñi xaar daf ñi xaar Pape Ousmane le mal le plus lourd pambe mom lañu jakar pambe ci TP Pape Ousmane waye tay ji limi woné TP bi maceration yi mo gëpp Pape Ousmane xaar day reuy xaar da fay reuy Pape Ousmane ma sha Allah gis gi daf ko dombu ci ay mama tubab yi gisee reverse bu ko tubab yi gisee Sénégal ñak tay ji ñun dañuy mëna tay ji yaq li nga xamanteni ñoko mom wala dañuy mëna sofantal li suñu liggéey te bu ci tubab jotton tay Pape Ousmane ñu dem dabu ko ci ñoom mo dal doye avocat comme ko connaisseur jël na abina jox ko pambe bamu ko joxe pambe Pape Ousmane lam ci juddul lu extraordinaire ta amina teggine bamu am mu bolé ko pambe Pape Ousmane mu nekk croisement bu extraordinaire dar day reuy mom lañu gëm mo suñu slogan wante li bo rek jak am mbecté mbecté nga ci am mom pambe ni mu mel daf ko degg ci mom Pape Ousmane moko mom ci capital génétique am lima ci gëna neex ci phénotype am aussi tam mu koy transmettre ay domam na ko jak am yek yek bu fekke xar ñor na la esthétique bi mbay balay ossature bi vraiment la mom tay jël na rubrique dalal mom jël na rubrique dalal le plus lourd mom pam du monde du monde ah ma sha Allah tu be ko sunu mam masu mo gis ci teggin ba sunu mam masu mo mo am lu doy wa oho abal na jël nañ ko tudde pam bo ah boy pam bo pam bo ma sha Allah oho vraiment xar la bu exceptionnel extraordinaire et dina liguey fi ci berger BBC man ko tegge pa Ousmane ah c'est vraiment fa ni yaay je doomu boy gala yaa ah yaay je doomu boy gala yaa boy gala yaay je doomu boy gala yaa ma waral constance mom mi jaarama moy bayam jaarama man non non du jaarama ba normal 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 reer na may ñay sir ba ñay sir be musu meeru reer na may ñay sir Pape Ousmane ma sha Allah moy bayam Pape Ousmane ma ko ko reer neex dañ ko tak tak du doy war ci meeru bi yari premier dame ba premier dame ba da rek ci meeru premier dame ba ah maja da fay jox wante da lay gissat bu baax ba boy gala ki xamantene cheikh diop la ak kan ak dañ depp gi kon tay da ngay gis ne vraiment bay ba dom je mo nek di mbay ba lay vraiment tay normalo vraiment xawu da nga xif mais dal normalul tay normalu ma Pape Ousmane mbay jagne sir mais jaarama xam nga tay ji ay xar yi fi nekkon ta gisuma len ay jaarama ay capital ball jël len troxo yi ñoño ne sama xel Pape Ousmane mais nak pam bo ko ko tim sa xel day nem di Pape Ousmane lolu bay wax nga de ma sha Allah bo koy tim di am yeen day dem pam bo ko dom jengi ma sha Allah vraiment xol ko ci taxaway bi ci presence bi xar dal finalité bi Pape Ousmane xar dal lay baxantale amal mel kan am bindo par mais sa dom lañuy xol aussi pour meuna xam la nga mom la ding ko joxe parce que xar amna dara te dafa ab mom xar lay ab ab maceration de ma tax record papa mo ñu ak dombe ni mu jolé ni mu gudé am doole effectivement bu ko farté ci teggine bi mom jeunam dafa am giru ndjol giru reuy giru guddu ma sha Allah boy gala bu ko farté ma sha Allah sibiru bu ko farté motax sibiru mo ñëwaat motax je est ce que yori xam nañu pam wut xam nañ ko bu baaxa baaxa baax boy ci gëna 10 ci ci aduna la yu dafa fi quoi nak Pape Ousmane serigne wax na wax bu am solo éleveur yi li jëntu wuñu capital génétique bu pambo fi baax ko di gëré mo la ko gën ko ay mamam nak tay gi mbay jagne ci doomu suberu la mais mom pambo yaayam doomu boy gala la doomu boy gala yo bobu ball mu ko tudon première dame junior nak mu ro première dame Pape Ousmane man da bu wongo pambo bu wongo na ñew ni motax boko diiné afalé man tambo bu wongo sama abdou avec le mal le plus lourd du monde machallah vraiment boko gisse rek am ci yeg yal nako yalla sam département de sam ba mu ligéyal élevage bu ba ko mu deug bi da ngay gis ne teggine dafa am solo tay da ngay gis poids bi bu xar yeno bu bokul ci sa direct gor nga bu yak mais xolal limi jur xolal patron yi mom la tay la gëna taxaw mom la lay wax tay la gëna melni wax nak li tax lekul ripat ni lay koy brasilien très tam la le sang qui parle Yeah, man, check it.